الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي. kon ñu ngi fii ci màggal gi ci waañ yi nga xamante ni waa Kiis ñoo ko jiite jëriñ Serif ak jëriñ Aada ak ñoom sëñ Malick ñuy àndal ñëpp ñu ngi ci liggéey bi ku ne xam ne ni heure bi xam naa ni bu fekkee mi di jot na tamit taxul ji di ko jase bëriwul waaye añ yi nga xamante ne moo jum jumaa ñu noppi ne nii ngir kat maam gani sëñ Tuubaa ñun ñii ñoo la war a teral ñoo la war a bendal looloo war a ñu fàggu ay cin yoo xamante ni dañ koy yóbbu ba jumaa ji gis nga ko gis xeeti bool yi xamante ni bool yi pour ñi nga xamante ne mooy ñi suñu borom nattoo mënuñoo dox ñoom la ni jox bool yi nga xamante ne dañ leen fekk fonto ñu xewloo ko yu mag yi moo ngi defar ay bool yu baax maanaam fas yéene ko séddale xeeti naan yi nga xamante ne mooy wàllu ziyeeg yooyu yëpp mu ngi fa leen tegee ci bâche bi xam naa après dinañ ko jël kon dañuy fas yéene jox suñu Adama Cissé rek mu wax ñu nan lañ jàngatee liggéey bi ak maanaam lan moo sabab palaat yi ndaw yi nga xamante ne moom la ñuy teg nii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu santaat yàlla bu baax a baax santaat yàlla bu baax a baax ba mu ñu may tal ak fekkee ñu fekkaat màggal gi ñu ngi ñaanal suñu borom ñu fekk at ay déwén si barke Seexul Xadim kenn bañ a manqué si barke Sëñ Tuubaa comme ni ko sëñ Xadim waxee rek maanaam sëriñ bi moom mbégte mooy suñu mbégte bu nee nañu mën sant yàlla ñun dañuy jéem rek suñu kémbalaay kàttan rek ñu mën a dab li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam comme ni ko sëñ Xadim waxee rek wàllu añ yi nga xamante ni moo war a dem jumaa ja noppi na bu yàgg mu ngi nii comme ni nga ko waxee boolu ndaw yi nga xamante ni yaa ngi koy gis nii mooy suñu borom ñi nga xamante ne dañoo nattu mun ñoo jug di dem feneen ñoo da leen di fekk si fañ toog ñu jox leen ñu xéwlu jox leen ñu naan jox leen xeetu lépp lu ñuy kii xéwlul fii daal waa si biir dal bi day dem fee sa jumaa ja ndax jàmm yàlla yi moo tax kon ñu ngi ñaan si barke Seexul Xadim ni nga ko waxoon rek bépp pepp ceeb bu waaye nit barkeloo yàlla na doon sa paju aajo si barke Sëñ Tuubaa fu fekkee ne daa fekk sew tawat yàlla na ko suñu borom saafara si barke Malla bu Sifaay ñuy tubaat bu baax a baax a baax a baax. ñu ngi sant bu baax a baax di leen jaajëfal. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw mbokk yi jërë ngeen jëf kon ba tey comme ni leen ko sëñ Xaadim waxe woon sànq ñu ngi nii ci dalu Nuuru Daarayni bu Touba Thiaré Géej comme niñ ko doon defee fan yi yëpp 16 safar 17 safar ba tey ji ci 18 safar bi ñu gis ne soxna yeeg góor yàlla yëpp biñu xëyee ñi ngi ci waa cuisine bi ñu ngi ci liggéey bi di ko taxawu loo xamante ni mucc ayib liggéey bi am na solo macha allah ñu taxaw ak feegoo ki nga xamante ni mooy soxna Aïcha Fall ñu ràññee ne fonk na loolu liggéey bi tamit am na ci taxawaay bu rafet ñu fas yéene koo laaj ndax gis nañ fi kat ay bool yoo xamante ni bool yu ndaw la ñu ne dañ ko bëgg a yóbbul handicapé yi ñu bëgg a xam lan moo waraloon loolu noonu. waaw soxna si ziar nañ la bu baax li waral lii nag du leen lu dul xam nga handicapé yi mënuñoo jug di ñëw di déplacé wu di añ si comme ni ko Aada waxee rek ñun ñoo leen di fekk di jox leen ndax lépp rek ci màggal gi la lépp ci xéewal sëñ bi la dañoo bëgg képp koo xamante buñ sañoon képp koo xamante ni ñëw nga ci màggal gi ñoo lay jox nga lekk ba suur ngërëmu sëñ bi rek loolu rek lañ ci soxla. waaw kon jërëjëf soxna Aïcha kontaan nañ lool waaye comme ni nga ko waxee ne da ngeen di jël bàyyi ngeen xel ñi nga xamante ni ñooy nekk ci jumaa ji muntu jumaa ji mënuñoo déplacé wu ba ngeen defal leen ay bool yu ndaw fas yi gis nañ tamit bool yi bëri na lool ñu ne dañ ko bëgg a yóbbu ngir séddale ko ci jumaa ji ñi nga xamante ni amuñu ay dal ñëw foofu añ fekk leen fa ñu fas yéene faa xewloo maanaam loolu bu ngeen demee ba ci jumaa ji di koo def ban yëg-yëg ngeen di mën a am foofu na waaw xanaa kontaan rek wax dëgg yàlla ndax sëñ Touba moom ginnaawam dafa yaa ku ne xam na loolu ñu am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ci màggal gi duñu àggagum seeni dal xiif dab leen donc bu ñu yóbboo añi ci jumaa ja ñu tombe fa mën a xewlu am na ñoo xamante ne tamit amuñu ay dal foofu la ñuy wàcc daanaka ni suñ ñëwee ñoom tamit xewlu loolu lañ ci jublu rek ak ngërëmal sëñ bi waaw. kon jërëjëf kon niñ ko waxee rek comme sëñ bi daal màggal gi moom da see dégg la jàng alxuraan jàng xasaayit ak bernde mel na ni waa Nuuru Daarayni moom ñu ngi koy topp bu baax a baax sant nañ leen gërëm nañ leen ba ñu jàll ci keneen incha allah. mbokk taale ba léegi ni leen ko baaxoo defalee rek di dugg ci commission yi nga xamante ne ñoo yor dëgg-dëgg liggéey màggal gi maam ko wax màggal nag xam ni maam xeetu bernde yi da ci am solo bu baax a baax a baax tey ñu ngi fii ci collation bi nga xamante ni Baye Modou Gadiaga moo ko jiite ànd see soxna ñu ngi ko war a àndal ñu doon ay jàmbar yoo xamante ni boobu léegi tamit ban ñëwee ñu ngi ci liggéey bi muy soxna Rama Ngom mi nga xamante ni yàgg na ci commission kii bi ak soxna Fatma Ndoye ak soxna kii Nogoy Sarr nga xamante ni ay jàmbar na ci liggéey bi xam naa dañu ñëw de fekk leen seen biir liggéey ku ne xam ne xéwal yaa ngi nii ñi ngay waajal gan ñi nga xamante ni ñoo ci dal bi di laaj Baye Modou noonu leen waajalee gan ñi rek ak maanaam ñu ngi leen fas yéene bendale ci xéwal yi nga xam ne yu mucc ayib. waaw sëñ Xaadim comme ni nga ko waxee rek doolu lee sant yàlla yonente bi sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax waaw lépp loo xamante ne moom waajaloon nañ ko ci wàllu fur wi rek ak wàllum ndox meeg boisson bi yëpp rek yàlla defal nañu ci tawfeex ba nga xamante ne daal lépp yemb na saa daal li ñuy xaar mooy
gan ni ñëw ñu fas yéene leen koo jox te sëñ Touba rek a tax. asalaamaaleykum sëñ Xaadim Gueye maa ngi leen sant ku si nekk seen tur sëñ kii sant c'est que damaa mën leen wax sax wante foog ma jéem na mbiru sëñ bi moom ñoo ne màggal Touba te ku nekk 18 ku wax 18 safar moom xam nga xeetu bernde bu nekk dañ cee ne surtout ñun waa collation daanaka depuis le 16 ba léegi ñoo ngi si bàyyiwuñu benn xeet muy si juillet si lépp aajo lépp bernde boo xalaat rek ñoo ngi si lépp si màggal bi moo ko waral gaa collation ñu bëri dañoo foog ne collation yëf yi daa yomb waam looy seet lu gën a métti à part si wàññi collation si la bokk façon xeetu bernde bu nekk ñoo ngi koy def góor yàlla ay jàmbaar lañu soxna yi waxi noppi